salaamaaleykum mbokk yi siiwut Atub Xam-Xam ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp Atub Xam-Xam di leen wax nag ngeen wéy di abonné te activer cloche notification bi. nam ngeen teewlu xutba sëñ Abdou Rafahi Mbacke nekk xutba boo xam ne àdduna bi bépp ñoo koy seetaan te ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ndax sëñ Abdou Rafahi Mbacke ba xutba bi dafa nekk wolof yu leer naañi te it lépp lu muy faram-fàcce rek da koy wax ci digg bi comme ni ko lislaam bëggee. kon nag mbokk yi xutba sëñ Abdou Rafahi Mbacke topp leen ko di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ndaxte xutba yi kat bu ñu koy diglu gën a xam ci suñu diine te it xutba yi bu ñu koy diglu fi mu ñu jëlee fi mu ñu jëmee da koy gën kon nag mbokk yi di leen wax ngeen teewlu xutba sëñ Abdou Rafahi Mbacke nekk xutba boo xam ne adduna bépp dañ koy suivre mu nekk tamit loo xam ne dañu koy bàyyi xel bu baax a baax kon mbokk yi nañ leen àndandoo teewlu xutba sëñ Abdou Rafahi Mbacke Touba Aliya. bokk yi gannaaw bu ñu sante suñu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dénk suñu bopp ñun ñëpp ñu maase fab suñu tànk teg ko ci taqwallah suñu kem kàttan taqwallahi xaqa tuqaatihi moom moo fi nekk ak taqwallahi mastataana ñaar yëpp mu ngi su ko tëleeloo na ko mag mu baax ma waxe woon Sëriñ Saalihu Mbacke taqwallah nag mooy fab sa tànk teg ko ci li yàlla digle te fam koy tere doo ko fa seen mukk jëfe ndigal yi bàyyi tere yi di dégg tey dégg di déglu tey dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan tàggat nag am na ku jàkkaarloon ku niroog moom lool ñu di ko wax wulli tàggat ana mooy lan ki ngay tàggat bu fekkee yaa nga woon ca kaw nga wàcc ba tolloog moom fa ak déggam di toll fa ab gisam di toll ba miin la ba bëgg laa doon miin gam lay miin ca nga koy wàlle la ne fa yow ba fu mu génne ñu xam ne kii kat xamaguñ ko woon waaye ak a niroog diw ay jëf gis nañ fi ay bàyyi ma yoo xam ne dañu leen di tàggat ba jëfi nit kese lañuy def yooyu nga xam ne nit ñi dañ ko yar ci seen kër yi danañ ko tàggat ba bi ñu àndee génn dem ca dëkk ba du fa tuur ndox te ñëwut ci kër gi sakkantuma dafa def leneen loolu mooy tàggat dañ koy niteel alxuraan lu ñuy wax ci yi nga xam ne dañuy tere ku ko lekk xaraam ba yàgg mu dugg ci yi nga xam ne mënees na koo lekk dagan naa lekk ba mu koy lim na ca loo xam ne ka nga jax la nga ko jàmm di ko jëli su ko jàppee ci paddu ba mu faatu it ba mu dee it bu ñëwee mën nga ko lekk wa ma allamtum min al jawaarihi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakum allah moo dañ leen tàggat waaye wulli nag danañ ko def gëléem danañ ko def nag soxla woo ca dara lu may mu gën a sëfal dong ak a sippi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daf daan tàggat ñoñam ba buy wax dañ naan ko tuddi déglu buy daaneel rek ñu dox jëm ci lam leen daan wax nag nam ko tuddewu ko woon sañ bañ waaye ak laabire la ko tudde woon ku ko def fa lahu ku ko defut fa alayhi bis Abu Hurayrata nee na daf ne waat yi may bëgg a wax su ma ko waxee ba noppi ana kan ci yéen
moo koy jël fas ko yéene jëfandikoo ji di sa yam waaye daf koy fas yéene jàllale ku gis jàngal la ko ba nga mokkal ko di ko def ni mu koy def. Abu Hurayrata nee na man ñii maa ko ne maa ngi nii ya rasulallah te ba mu ne maa ngi nii keneen ni wut maa ngi nii waaye dañoo jàpp ne ñëpp la bëgg a jox te ñëpp fas yéene jël te dawuñ xëccoo dawuñ ŋaayoo kenn ku nekk la ko yonent bi jox bu fekkee ci moom la ko yemale yéene nañ ko ndax xamoon nañ ko bu baax ndax tàggat na leen bañ dégg ko bu baax a baax ci ne ay waxam du yem ci jotaay bii du yem ci dëkk bii du yem ci réew mii day wër fépp ndax jàngoo nañ ci alquran wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin nee na ba ma ko ne maa ngi nii ya rasulallah maa ko fas yéene dégg ko dem di ko jëfe te danaa ko jàngal ñeneen nee na mu téye ci ab loxoom ne ko benn bu wax bankal ci sa waaraam yi benn baaraam mu ne ko bismillah mu ne ko ittaqil maxaarima takun abuda nnaas soo bëggee bu ñuy lim ñi dàq jaamu yàlla ci jaami yàlla yi kay lim bu la xamee yow lay gis a teg ca kum cay teg bu la xamagut it bis bu la xamee dana àndal ñam limoon teg la ca bopp ba doo la lim keneen nee fa ñukk mboolem luñ ne lu xaraam la rek su boobaa kenn dàqatu la jaamu yàlla mu banque benn baaraam mu ne ko warda bima qasama allahu laka takun agna annaas lu la yàlla jox yàlla mooy joxe lu la yàlla jox nu mën a toll doyloo ko te sant ko ca soo ca saxee kenn ëppaleetu la alal doylu mooy alal mu bank benn baaraam muy ñaar mu ne ko wa ahsin ila jaarika takun mu'mina sa dëkkandoo na fexe ba xam ne yow mii yaa ngi dund iman gëm yàlla gi yaa ngi koy feeñal ci jaamu yàlla ci jaamam ni di jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ba sa dëkkandoo lu adduna yàgg-yàgg bu mu gis ñu jóge ci këram jëm si sa kër mu dul lu rafet rek dëkkandoo nag gën naa yaatu ki nga sësal kër wala ki nga bokkal koñ ki nga bokkul dëkk bi ci la bokk ki nga bokkul réew mi ci la bokk li ñu rëdd léegi sax tudd ko fii daan réew mi fi la yam réew mi ne fa la tàmbale ñoo ñee ca lañ bokk fexeel ba bu dara lu dul lu jag jóge ci yow jëm ca ñoom mag ñi daan nañ wax ne lu ma lay yéene yàlla naa ca jiitu kon lu baax rek la lay yéene mu banque mu ñett ñeenteel ba mu ne ko wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman deel def loo bëggal sa bopp nga yéene ko ñëpp wala sax bu dara ñëwee loo xam ne matut ñëpp nga bàyyee leen ko te toog su boobaa bu ñuy lim muslimuuna yi kenn du la ci jiitu ndax da nga ko fësal nit ñi gis ko ci kaw mu banque ñeent ca waaraam juróomi waaraam ya mu ne ko baaraamu day bii nag moom mooy wala tukthir ad-daxika fa inna kasrata ad-daxiki tumiitu al-qalb deel néewal looy ree ba taxaaju xanaa xamoo ne foo toll di tax-taxi day rey xol day rey ab xol ba la xol ba war a toog di xalaat dootu ci xalaat dootu liggéey la mu war a liggéey ab xol la ca war a jiitu mooy toog di xalaat suñu borom doo xalaat jëmmi suñu borom bi waaye da ngay xool ci mbindeefam yi leen lu ci nekk nga xool ci jëmmi suñu borom bi su boobaa doo lor kenn doo lor leen mas naa wax ne moom sallallahu alayhi wa sallam wallahi law taalamuuna ma a'lam la daxiktum qalilan wala bakaytum kasira wallahi maa ngi wàcc yàlla ne su ngeen xamoon li ma xam bu ngeen reelu ne gàññi de waaye ku leen séen bu leen fekkut
ngeen di jooy itam yéen a nga nàkk gañ-gañ man la alquran santaane ne fal yadxaku qalilan wal yabku kasira bokk yi juróom yooyu mooy wan gannaaw lu xaraam doy na sikk ak jaamu yàlla waaye rafetal jëm ci say ay dëkkandoo it doy na sëkk ñu naan kii mu'min la maanaam ñu ngi ko fas ci xolam di jaamu yàlla ci biir jaame yàlla yi te da koo jëf moo tax alquran ne woon qalat al a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxul al imanu fi qulubikum dane am na ci gaa yi ñu wax ne al mu'minun lañ amanna billah yàlla ne ko nee leen nañ wax ne aslam naa dugg nañ ci lislaam di kër yi dama ko dikk rek waaye iman dëgg moom nit ki dana dox lu yàgg doo ca àgg la cay gën a fes mooy ki mu dëkkal du xam ci moom ab safaan lu nit ki mën a wax ci yow tudd naa ne dëkk lu yaatu la waaye luñ mën a wax ci yow buñ mës a xam say dëkk moom buñ mës a xam mukk lu dul lu baax ci yow nee na ko su boobaa takun mu'minan waaye nag su fekkee li yàlla jox da nga koo doyloo li yàlla jox pas-pas ci la bokk pas-pas bi nga la fas ndigal yi mu la jox nga war a jaamu yàlla guddi ak bëccëg di jëf ay ndigal di bàyyi ay tereem loolu ci li muy joxe la bokk ñee ne ku ca yam kenn gënatu la ëppul la alal ci nit waaye nag koo xam ne li nga bëggal sa bopp nga bëggal ñëpp te kenn du bëggal boppam ab safaan nee na su boobaa kenn gënu la nekk muslim waaye nag koo gis muy cax-caxi di ree xamal ne ab xolam deena moytu ko bokk yi nag melokaan yooyu buñ ko tënkee rek mooy nit ki kon su dee jëfe ndigali suñu borom yi bàyyi yin tere mu'min nga noonee ci biir pas-pas ba waaye muslim nga noonee saa bu faatoo nit ñi mën ko seereel ne kii muslim la woon jullit la woon waaye nag jëfe ndigal yépp doo ci génn benn bàyyi yiñ tere yépp doo ci def benn ku ko def moom lañ naan kii am na taqwallah moo koy atte ñooña mooña suñu borom farewoo ñooña nag suñu borom nee ci alquran jëlut ñuy rëbb jëlut ñuy tiit ndax lañ yor moo dox seen diggante tiit ak ragal ala xanaa yëgu leen ne inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun mu mel ne dañ koo laaj ñooñu ñu doon mu ne alladina amanu wa kaanu yattaquun ñi nga xam ne dañoo am iman gëm yàlla gu wér ci seen digganteeg yàlla waaye nekk ay muslim yu wér yu ko jëfante seen digganteeg nit ñi bu ca tege lahum albushra fi lxayaati dunia wa fi l axirati te kat su xasee ba nekk foofu yàlla bind na ko ca tuddutu ko far la tabdila li kalimatillah kon boog yàlla na nu yàlla def ñu doyloo li ñu yàlla digal te yam ca doyloo ko su boobaa kenn ëppatuñu alal waaye yàlla nañu yàlla dimbale ba suñu digganteeg suñuy dëkkandoo rafet yàlla nañu yàlla dimbale ba luñ bëgg rek lañ ñu bëggal ñëpp fekk na moom la ñu bëggal suñu bopp ba àgg ci lu ma la yéene yàlla naa ci jiitu am na sax keneen ku ko gën a yaatal nee na néeg bu ma la yéene nga dugg ca yàlla na ñebe daanu ci sama kaw baat la bu gàtt te yaatu lool kon boog ku am njaboot fexe koo tàggat ko mooy fexe ba mu bëgg a mel ni yow nga koy wane mooy da ngay bu fekkee yaa nga woon te ko ñu di la fa xool da ngay wàcc ba agsi ci suuf ba tolloog moom ndax ñooñu mu junj léegi ku ne xam na ne yàlla attewu leen
ci li muy àtte waaye su ma nee dem ba saa bu jëfee nga xam ne ci jëfi nit dong lay def te raw nit ñu bari sax ndax am na ñoo xam ne buñ demee ca dëkk ba loolu saa buñ ko soxlaa jëralu leen dugg fenn fañ toll rek la ñuy toll ak moom te ñëw ñi nee naa dañoo tàggat ba suñ génnee duñ xalaat ak tuur ndox sax bu mën a def la ca des ndax dañ leen ngay tàggat ñiteel leen ba saa su nekk dañuy xool kañ àndal ba xam fu ñu dund jëmale ba mel ne sax dañuy dégg li ñuy wax suñ nee toog leen mu toog suñ nee dugg leen mu jóg suñ nee ko tëddal mu tëdd suñ ko dee jaaxal mu jaaxal te moo ne kenn togg ko jëf kenn topp ko dara waaye dañ koo tàggat kon boog ñu gën a jubli ci tàggat gi te wàññi ka ca des mooy wulli moom ab dara na ca ndax lañ ko bëgg a jariñoo moo ko waral waaye doo su ko def luy dund nag lu dul koo bëgg mu sëfal la wala lo gëléem tudd naa ko léegi tudd naa nag ak ñamel ne ñoom am na yeneen yi ñuy tàggat te duñ sëf duñ sippi waaye lañ leen di doyee mooy dañuy dajale nit ñi bés di leen def loo ñuy def leen bàyyi loo ñuy bàyyi ñu di def fayu alal loolu mooy wulli waaye ki nga xam ne da nga bëgg mu mel ni nit moom ngay ànd ak moom foo jëm mu jëm fa da ngay fexe ba mu bëgg laa doon bu dee nit la bu dee leneen saa bu jëfee ñu xam ne ki jëf nit dëgg la def yàlla na yàlla dafa dëgg ak topp te jëfe loolu ba faw njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom yooyu dañu sëkk dundu nit yàlla bu nu yàlla wan luy tax ñu di ko ca teggi yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. mbokk yi xutba sëñ Abdou Rafahi Mbacke moo nekk noonu lépp njëriñ la ndaxte wax na ci ki nga xam ne jullit bi nga xam ne day jëfe ndigalu yàlla suñu borom te it di bàyyi teram kooku nag heure bu faatoo danañ mën a seede ne kii jullit la kon nag xutba sëñ Abdou Rafahi Mbacke moo nekk seetaan vidéo bi nag ba mu jeex yaakaar naa ne sa xam-xam dana ci yokk bu baax ak ni nga war a doxalee ci sa wàllum diine ak say dëkkandoo ak ni nga war a gën a jaamu suñu borom di jëfe ndigal di bàyyi tere kon nag xutba sëñ Abdou Rafahi Mbacke moo nekk noonu di leen wax nag ngeen wéy di abonné di activer cloche notification bi ok ba beneen yoon